di nuyu baax kilifa yu tedd yi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mbacke Ndiaye xalifa Serigne Ndiogu Ndiaye di ko siyaar bu baax te ñaan yàlla mu guddal aw fanam may ko wér di ko ñaanal kilifa diine yépp bala ñoo dugg ci tomb waxtaan wi te mooy afdalu sadaqa ñu jiital wax tuuti rek ci bis bu màgg bii ne ko sëñ Cerno di defe muy bis bi alxuraan di wàcc ngay màggal loolu yi nañ xam ni fardu kifaaya la bu ko defee defal na ko mbooleem jullit ñépp kon ku ne war na koo ndokkeel ku ne war ngay laaj ban bis lay tombeel nga fexe kenn bañ la koo yëgal ndax bisu ñépp la xanaa kay daa necc bopp rek kon loolu yi day amoon luñ ci wax ci tàmbalement bi ginnaaw loolu nag ñuy wax ni dafa am ci lislaam lu ñuy tudde as sadaqa te sadaqa mën a fekk lu bari ci lu war a ñëw ci loo xam ni jullit bi gërëmu ko bokk na ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni li gën ci saraxe mooy nit ki xamal nit maanaam nit xamal ab jullit ab xam-xam kooku wëlbatiku xam-xam boobu mu di ko xamal keneen loolu yi dafay bokk ci taxawaayu sarax sarax dafa bari ay façon te ñu bari jàpp ni lii du sarax bokk na ca yooyu yi romb luy lore ci yoon nga jël ko àndale ko ngir mu bañ a lor kenn loolu yi dafay dugg ci sadaxa bokk na ci sadaxa ba tey kumba gu xamul fi mu jaar nga teg ko ci yoon ba mu dem loolu yi dafay taxawaayu saraxe lenn ci borom xam dafa wax ni saraxat dafa am sarax boo xam ni ki ñàkk moo koy saraxe am sarax boo xam ni ki am moo koy saraxe am sarax boo xam ni ki wér moo koy saraxe am saraxe boo xam ni ki feebar moo koy saraxe ngir bëgg yàlla wéral tawatam ngir bëgg yàlla wéral tawatam ki nga xam dafa ñàkk ba amul lu bari saraxe moo gën ci am alal di saraxe ana ki ñàkk di saraxe yoolam mooy ëpp tiyaaba ki am di saraxe ki nga xam ne dafa nekk ci wér am jàmm jël alalam saraxe ko te yàlla rekk tax sarax boobu moo gën a màgg ki nga xam ni dafay saraxe ngir feebaram mën a wér moo tax jëlee nañ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni hadis bu siiw a siiw bari naa lu ko borom xam-xam di nettali mooy isa maatal insaan inqata xamalu ila min salaasa sadaqatu jaariya aw xilmi yantafix bi aw waladu saalih yaduhu la hadis boobu bokk na lu bari ci yëlew borom xam-xam di ko nettali yonente bi alayhi salaam dafa wax ni nit ki waxtu woo xamee ne faatu na amatul dootul jëf lu ko jariñ lu dul ñett yi dara dootu ko jariñ fa mu nekk lu dul ñett yi maanaam sadaqatul jaariya maanaam garab boo jëmmatoon wala robinet boo defaroon te ba nga koy def yàlla rek moo taxoon wala nga defar loo xam ni képp ku ñàkk dafay wutlu si loolu ba ginnaaw ba nga fa jógee muy dox ba tey dafay dugg ci sadaqatul jaariya maanaam boo faatoo lu ci nit jëf yaa ba jot yow dina la fekk fa nga nekk wala xam-xam boo xam ni danga koo xamaloon nit koo kii wëlbatiku di xamle xam-xam boobu yonente bi alayhi salaam nee na dana la fekk fa nga nekk ci barsàq wala doom ju baax ju lay ñaanal moo lay fekk si xanaa lii de fenloo na ñi nga xam ni dañ naan nit ki bu faatoo boo ko ñaanalee du nangu xanaa kat fenloo na leen ndax imaamu Saafi'i radiyallahu taala anhu dafa waxoon man gëwma ni nit bu faatoo
ñaan yi ñu ko ñaan dina ko fekk waaye ginnaaw loolu yi avant muy jën àdduna jën na ci ndax njëkk loolu bu ñu ko musaana danaan li nga wax foo ko teg daf naan wa an laysa lil insaan illa ma saha wa anna sa'yahu sawfa yura nit ku nekk lu mu jëf dana ko gis waaye avant muy jënd jamono jënd na ci ba sa wicc ndegaykat xam naa ne nit ki lépp luñ ko ñaanal bu faatoo dee sa jot moo tax lenn ci borom xam dafa wax ni bokk na ci sarax yi nga xam nit ñi ñu ngi koy réere te xamuñ ni ab sarax la nit ñi bari ñu ngi koy réere te xamuñ ni loolu ab sarax la mooy romb nit siiwal nuyoo romb nit maanaam ni ko asalaamaaleykum te bari na ci nit ñi moo xam ne boo àndee ñoom boo leen nuyu danaa dangaa bari nuyoo dangaa bari leen nuyoo te loolu kat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na borom xam-xam nee na bokk na ci saraxe mooy nuyoo siiwal nuyoo nag mooy nuyu nit ki nga xam ak nit ki nga xam ne xamoo ko ci say mbokk jullit moo tax ba tey Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ni ina sadaqata zirri tutfiul qadabi rabb maanaam daal saraxe bu nëbbu day fay merum suñu borom te merum suñu borom lépp lu koy fay war na nit mu baril ko di ko def maanaam nit di saraxe bu nëbbu def ko te yàlla rekk tax bëggul sax ko gis nee na loolu yi day tax mer mu suñu borom yëkkati woon démee ko ci julli suñu borom delloo meram moom ba tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ba tey nee na saraxe day fay aw ñaawteef ni ndox di faye sawara maanaam daal sara boo xam ne yàlla rek moo tax nga saraxe ko bëggoo kenn ko gi ku ko gis nee na loolu yi day raxas say ñaawteef ni sa ndox di faye sawara ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni ragal leen sawara donte ci xeetu tàndarma la ngeen saraxe ko def ko te yàlla rek tax dana tax suñu borom fegal leen sawara ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bépp cam ci sa keroog saraxe ngay nekk ba keroog suñu borom di àtte nit ñi wax na ni juróom-ñaar ñi nga xam ne suñu borom bu yomal xiyaama dana leen keral ca ker ga nga xam ni bis ba nga xam ni jant bi dañ koy xëcc ba muy waaj a laal bopp nit ñi Imaam Xasaali wax na ci téeram bi Ihyaa Ulumuddin nee na de jant bi suñu borom chaque jour suñu borom dana yebal ay malaayka ñu ciy def ndox ngir bañ tàngoor wi gaañ waa adduna yëbul ci loolu maanaam am na mbàjj yuñ muuree jant bi ba tax tàngoor yi du lor waa adduna nam leen war a lore ba yomul xiyaamee maanaam daal jant bi lépp luñ ci muuroon dañ koy dindi xëcc ko ba nga xam li teemu daal bopp nit ñi diggante fii ak fii la moo tax ñu yomal xiyaam yuur yi day bax la mañ wow ba kole ci biir gimiñ ngir maru metti ak tàngoor ba am nañu dañuy nisër suñu borom yóbbu leen sawara ngir taxawaay bi métti na lool waaye taxawaay bi li ñu métti sawara gën a métti waaye nit ki moom lu ko ëmp xamu ca dara boo gisee ñi seen ñaawteef yu bari foofu ko woon dee la leen ëmp moo tax kenn ci ñu faat bu ñëwoon jamono de donte ab bandi la woon bi mu dund balaa dee doon walliwu kon saraxe li ngay def bu yomal xiyaamee keroog gi sarax bi nga daan jël di ko jox nit te yàlla rek tax danaa la keral ca bis boobu nga xam ne bis bu tar la kon war nañu bàyyi ci xel bu baax mooy juróom-ñaar ñi nga xam ne suñu borom dana leen keral ca keral nga bis ba nga xam ne amul benn ker lu dul keral suñu borom sarax bi nga jénnee joxe ko te yàlla rek tax muy donga bi nga sarax wala ki nga xam ne dafa néew doole ñëw ci sa kër yalwaan nga jox ko loolu yi te ba nga ko def yàlla rek tax waxuma sarax boo xam nag sa intérêt bopp la néewundu doo am tiyaal waaye tiyaal de ba mat doo ko am bariwaana nit ñi lu ñu def xëy di séddale ay saaki sukkër saako pepp saako ceeb te bañ koy def ab sëriñu tarayax moo leen ko dëggal ñu di ko def ngir seen alal yokkute boo xaroon seen xol lañ koy fekk seen alal yokk moo leen ko yóbbee moo tax sarax bi nga xam da nga koy sarax te nëbbu ko ba nga xam ni boo koy sarax sa ndeyjoor bi koy joxe sax càmmoñ du ko yëg loolu mi ngi nekk ci Sahihu Muslim ba tey Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ni saafara leen seeni feebar ci saraxe maanaam daal seeni sarax ngeen koy saafara seeni feebar ngeen koy saafara ci seeni sarax maanaam boo feebaree nga yëkkati dara ko sarax ko nit te yàlla rekk tax ngir suñu borom fajal la feebar bi nga xam ne moo la dal loolu yi wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey nit ki bu fekkee bëgg nga sa xol nooy ba saa buñ la waaree nga dégg ko na ngay joxe
aw ñam maanaam na ngay lele miskin te ngay raay bopp jirim loolu yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax xol bu nooy nag mooy saa buñ la waaree nga dégg ko boo gisee nit ñi léegi nangatuñoo kenn mënu leen a waar ndax bu fekkee dangaa lekk lu araam mënoo wax a wax ba jëf lu baax maanaam li nga lekk loolu ngay jëf ba muy rees bu lekkee loo xam ne léwul sa xel lu baax lu ci nekk ba muy rees boo lekkee lu baax nag ngay toll jamono yoo xam ne sa xol yàlla képp moo ci nekk ab diir mu dañaat fekk dangaa lekkoon lu baax mu rees mu demaat yoonam ma loolu addis boobu mu yunusanta wax ni fekkee bëgg nga sa xol nooy na ngay lele miskin te raay bopp jirim Ahmad moo ko nettali lenn ci borom xam-xam wax ne ni maanaam daal saraxe day barkeel alal ki saraxe nee na booy jël di sarax te yàlla rek tax suñu borom barkeel sa alal te yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na suñu borom na nga barkeelal sama xeet seenum xëy maanaam nit ki buy xëy ci lay gën a gaaw yokk ci nga xam ne buy gont kan commerçant yi nga xam ne ñooy xëy lépp lu ñu def nañ koy def cam xëy te yonent sallallahu alayhi wasallam ñaanoon na suñu borom mu barkeelal xeetam aw xëy ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ba tey nee na saraxe kët wàññi wut alal dafa yokk nee na saraxe boo jëlee di ko joxe nga jàpp ni sa alal day yokk day wàññi ko wàññi wut naka yokk waaye yëguloo ko loolu yi mi ngi sahihu Muslim jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni yéen sax doo toog bis mu ni ana kan moo woor ci yéen ñii toog nee na Abubakar ni ko man de woor naa mu ni ana kan ci yéen moo xëy moromu julit faatu mu topp ko ba mu àgg ca bàmmeel ya Abubakar ni ko ana man mu ni ana kan ci yéen moo xëy seeti mbokkam mu feebar Abubakar ni ko man de def naa ko yonent bi alayhi salaam ni lii de ku daje ci benn jullit lu dul ni jullit ba tàbbi na àjjana loolu lii maanaam Muslim moo ko nettali moo tax Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci Masaalikul Jinaan fi kitaabihil asiis wa qiila in hadara yawmul baari wa diriba siraati fawqa naari wa kaabadal waa jawaabal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma fa ajaabu ajmain fa yumaru lil jinaani musrihin bi an yuqaala lahumul janna bi xayri mihnatin wa xayril fitna loolu Sëñ Tuubaa moo ko nettali ca buntu saraxe ca Masaalikul Jinaan nee na waxtu woo xam ne yawmal xiyaam taxaw na bañ jël siraat gàcc ko ci kaw jahannam ba nit ñi di jàngoonteeg coona kenn xamutul foo nekk suñu borom jël siraat gàcc ko ci kaw jahannama ku ci ne war ko jéggi dem sa kër bu keroogee aji woote dina woote ni ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñan moo daan jël seen alal di ko jox jullit ñi te yàlla rek tax te bañ koy def xooluñ ci intérêt yi nit ñu leen ñu ngi nii ñu leen jaar leen yoon ajjana ngeen dem ci benn xisaab bis ba nga xam ni coono yi ak fitna yi day jànkonte nit ñi bokk ku ne ci ñoom doo tal sa mbokk moo tax suñu borom ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin saliim bisu penc de amul lu fay mën a jëriñ nit lu dul sa xol bu sell waaye ay doom dafa jëriñ alal dafa jëriñ moo tax suñu borom wax ni ci nga xam ni dafay dundale alalam mi ngi mel ni kii nga xam ne dafa taw ba mu koy xëpp mu jël dugub lu mat juróomi kilo pepp ji ko suñu borom jëlee ko ci fukki bëri koy pepp nee na kuy saraxe noonu nii na dem ak suñu borom dara nit ki réerut moo tax yonent bi daal ni man yéem naa aji gëm jëfam yépp tiyaaba la moom bu ko lu bon bu ko lor dalee mu muñ te xam ne suñu borom fay ko ca yiw waaye bu ko suñu borom joree xéewal mu sant ca suñu borom dolli ko moo tax suñu borom bii wax ci alxuraan ñi nga xam ne dañoo nekk ci loo xam ne jubut suñu borom ndax dañuy alxuraan am na laaya naasix am man soox laaya boo xam dafa ñëwoon atte bi dox mu xëy atte bi doxatut si misaal ñu ne suñu borom bi mu naan yónni yonent bi alayhi salaam di ko wax nit ñi ñu wattandiku sàngara am na kenn ci saxaaba yi ku musoon a julli di wax di julli timis di wax naan qul yaa ayyuhal kaafiruun a'budu maa ta'buduuna wa antum aabiduuna maa a'budu wa antum fu yàlla def laa mu dina laaj boo nee qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu maa ta'buduuna mooy maa ngi jaamu li ngeen di jaamu loolu lii lay tekk ni suñu borom ni yéen jullit ñi bu leen jege julli fekk ba ngeen jege julli da ngeen a màndi am beneen laay bu wàcc
di wax naan yonente bi alayhi salaatu salaam ñu ngi lay laaj sàngara ak carte ba xam lu mu doon suñu borom ni ko waxal ni njëriñ ña ngi ci waaye lor mi ngi ci waaye lor bi moo ëpp njëriñ ji fekk boobu muy leen dànkaaf di leen tere moo tax Seydina Omar bi laayee bi nga xam ne mooy tere publiquement tous les musulmans mooy bi naan yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan am na ñu li tax suñu borom ni mu araam ci ñun mooy fajtanibuuhu ji am na ñu ni foofu la araamee la'allakum turhamuun am ñu ni innamal xamru fil maysiri wal maysiru an zikrillah am na ñu fa hal antum muntahuun am na ñu ni foofu la ko suñu borom araamale moo tax mu wàccee Seydina Omar ni intahaynaa yaa rabbi moo tax ñu ni ku xamul laaye naasir ak man soo xamuloo na mu ware xamuloo addis yi fal yi ñëw ak yi ko falli amuloo droit takfir benn nit te boo xoolee ba dajal ñi nga xam ne ñooy wedd nit yàlla yi di weddi lu bari ci diine xam ñoo ñu yooyu yi te suñu borom kat bokk na ci sarti gëm yàlla mooy gëm loo xamut boo demee ci sootu njëlbéenu sootu Baqara suñu borom naan allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun mooy gëm kumpa mooy lan lépp luñ la wax boo ko xamul nga maanu ca loolu bokk na ci sart yi suñu borom siñanteeg jullit ñi pour ñu war ko gëm kon daal li ñu doon wax ci ponk saraxe mooy nit ñi gën koo fonk bu baax xam ni saraxe dana tax ci feebar suñu borom wéral ko ak feebaram ki nga xam ne dafa paralysé li ñuy wax AVC maanaam daal saraxe def ko te yàlla rek tax suñu borom dina ko wéral ndax boo gisee li sëñ Thierno doon waxtaan keroog ca conférence bi muy yónnente bu mu sa dikk bu nekk suñu borom da lay yónni la ëpp ci sa waa nit la ñuy def yónnente bi ko suñu borom di yónni di ko jox alxuraan waa Quraysh ñi nga rawante ci wàllum balaax ku dàq way ku dàq tëggin maanaam xarwat suñu borom indil ko alxuraan laaya bu mu ci wax rek mu semmal mboolem ku mos a wax balaax yónnente yàlla Isaa bi mu ñëw maanaam daal aw nitam dañ doon jongante ku dàq faj maanaam daal ku dàq faj nit ku tawat suñu borom may ko moom sax ku gumba bu ko raay ki nga xam ne dafa judduwaale ak gumba nga xam ne kenn mënu ci dara bu ko raayee mu gis bu jëloon am picc sax tabax ba tabax ba mu nur picc bu ko bàyyee mu naaw ni ki noonu Saamiru gis ngeen nam defoon ca nag wa dinaa bi nga xam ne ni yonente yàlla Moussa dem na ca doj wa ngir déeyale ak borom Saamiru jël njëkku oor wa ni leen yaa bani Israila maanaam daal kii mooy yàlla yi Moussa ji maanaam mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net touba.net une chaîne d'actualité culturelle religieuse et information touba.net la voix du mouridisme.